Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw nag te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw nag te dëgg mbaa yéen a nga ca ñaxtukat bi fippukat bi jëngukat bi di Guy Marius Sagna léegi toxal nañ ko ca Kédougou bés bi le jour dégg kaay groupe immédiat bi ne dogal bi Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dégg wàllu paj mi ci Sénégal moo ko jël toxal ko ca Kédougou bërëb boo xam ne ñu bëri yaakaar nañu ne ay daan kott moo nekk ci ginnaaw dogal bi Mamadou Dia ak i gaayam nag yeboon nañ leen foofu dëj leen ci prison bi lu ëpp fukkaat ak benn waaye Guy Marius Sagna njiitu Frapp France dégage même bu dee nekkul ci prison bi dogal bi nag liñ ci jublu mooy jël ay daan rëkk ko ci ndigam force bi ne Guy Marius Sagna affecté nañ ko léegi ca Kédougou te masir bi 28 septembre 2021 la amee te ba léegi nii moom Guy Marius Sagna yëgu ko woon yëglekaay bi ne Guy Marius Sagna affecté ko lu ëpp juróom-benn yoon ci juróom-ñetti at waaye ay jege ñaaleem nee nañu ragaluñu loolu ndaxte muy Matam di Kidira ba Ndarga jàpp Ndakaaru capital bu Sénégal amul leen lu ci ragal ndax jàpp nañu ni fépp ci diwaan ci Sénégal daal génnul réew mi yëglekaay bi ne Guy Marius Sagna enjeu politique dëgg la ci réewum Sénégal rawatina ci capital bu Sénégal di Ndakaaru ndax bu dee Abdoulaye Diouf Sarr da ko toxal ca Kédougou Barthélémy Dias ibn Jean-Paul Dias nee na saa wu nekkee maire bu Ndakaaru dina ko jël taf ko ci wetam jox ko job réew mi quotidien dogalu Abdoulaye Diouf Sarr bi daal seetlu ci koom ndaxte gars yi moom Diouf Sarr mi ñu dégg wàllu paj mi ci Sénégal nekk maire bu Yoff lu ko gars yi yàqul lañ ko fàtte Vox Populi jox kàddu gi Birahim Seck njiital forum civil ni Abdoulaye Roger Diagne secrétaire général syndicat bi ëmb liggéeykatu nappkat yeeg ak wàggu ju ci Sénégal toxal nañ ko ca Saraya te jëwriñ gu ñu dénk wàllu napp gi ci réew mi Alioune Ndoye moo ko def Souleymane Teliko ñu toxal ko ca Tambacounda te jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice ci Sénégal Maître Malick Sall moo ko def tey jii nii Guy Marius Sagna ñu toxal ko ca Kédougou te jëwriñ gu ñu dénk wàllu paj mi ci Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr moo ko def te lii lépp Birahim Seck ne gars yi jublu ci lenn lu dul tegi daan ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañ leen a lakkal sonal leen ba tere leen nelaw Birahim Seck ne lii nag mooy fi war a jeex ndax lii jëfu 1960 la te waxtu wi nag ñu ngi ci atum 2021 kon war na jeex tàgg ci réewum Sénégal li jeexagul kay Sud Quotidien nee na moo coow li jolle diggante préfet yi ak cour d'appel ci réewum Sénégal la Tribune en tout cas kuy wër musiba ba yam ci Sen'Eau taxawal ndaxte yëglekaay bi nee na Sen'Eau musiba dëgg la nag ci réewum Sénégal looloo soob jëriñ gu ñu denk wàllu ndox mi assainissement ci Sénégal Serigne Mbaye Thiam diggu ba setagul ndaxte yëglekaay groupe des médias bi nee na ay diwaan yu bëri ki gox yu bëri ci Ndakaaru capital bu Sénégal amuñu ndox rax ci dolli facture yi seet ba jéggi dayo ndax saf sàpp la def ci la ñu tegul fenn leneen lu xëy dolleeku ci mooy ndox mu bon bi nga xam ne mooy xele ci robinet yi bés bu nekk Mignane Diouf ne Sen'Eau nag fiasco politique la ak diplomatique ci réewum Sénégal te li war a waxtu wi mooy jëwne gi indi ci jubanti laas ne téeméeri juróomi liggéeykat yu ndox yi ci réew mi nee nañu nag boo mayulee dinañu maral réewum Sénégal rawatina waa kaw gi ndaxte gaay lu ëpp fanweeri at a ngi ñuy liggéey amuñu contrat te kenn taxawu leen maanaam ci ko gàttal dañ leen bàyyi seen bopp yéeglekaay bi ne ñoom liggéeykat yi nag la ñuy sàkk mooy ay CDI ba noppi leneen lu di seen sàkku te moo ñu tëbal Serigne Mbaye Thiam ci bopp ministère bi ñu nekk ndox meeg assainissement ci Sénégal bés bi le jour ne Sonatel ak ARTP daal diggante gi neexagul daa xajam de l'observateur ne njiitu réew mi Macky Sall ci yoon wu amul mucc nag la jëm ci réewum Sénégal ginnaaw bëgg-bëggam sampar poste premier ministre bu Sénégal Vox Populi ne waaye Yewwi Askan Wi nag nee nañu la ñuy njortees mooy ji ay sàcc yu rëy am ci élection locale yi ci réew mi ba tax Ousmane Sonko jiital Pastef ak waaye Yewwi nee nañu nag la ñu bëgg mooy seen yaakaar yëpp ñu ngi ko jël teg ko ci ndaw ñi ngir ñu taxaw temm ci mboolem bureau de vote ci réewum Sénégal ngir benn sàcc bañ fa am laas ne li doy war ba yegg ci lool mooy ministre yi nga xam ne ay candidat lañu ci élection locale ñu jëm yëglekaay bi ne gars yi ñoo am xew dëgg ndax ñoom ñëpp ku ci amul ndam ci yéene élection bu dee boo nga jël say bagage ak say dëbës abale ndax ci tëb nga jëm ku tëb daal ci xaal des na la beneen tëbin yëglekaay groupe des médias bi ne Mame Mbaye Niang mayul leen Abdoulaye Diouf Sarr ndax dal na ci kaw ba jeex tàkk ndax moom candidat coalition Sénégal 2035 ci mairie bu Ndakaaru nee na Abdoulaye Diouf Sarr candidat benn bokk yaakaar ci Ndakaaru daa sàcc programme moom la jël di ci doxal ci capitale bu Sénégal moom Mame Mbaye Niang yamu ca ndaxte dal na ci kaw Barthélémy Dias ibn Jean-Paul Dias ak waaye Yewwi Askan Wi ndaxte nee na gars yi ay extrémiste politique lañu te seen bëgg-bëgg du leen lu dul Macky Sall njiitu réew mi lajj ci liñ ko dégg ci bopp réew Sénégal Mame Mbaye Niang ne yaakaaru wu rëy la am ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ne bu 23 janvier jotee ndam lu rëy lay am ci kaw Abdoulaye Diouf Sarr ak ci kaw Barthélémy Dias ibn Jean-Paul Dias beneen candidat ci mairie bu Ndakaaru di Pape Diop ñu fekk ci la Tribune ak l'info moom waaye Moussa Diakhaté bi di woon njiitu réew mi Macky Sall ci waxtaan wu rëy ndaxte nee na Macky Sall na muy doxalee ci bopp réew Sénégal daal baaxul ganab Mamadou Ibra Kane ci rajo ci IDV di Mamadou Diop Decroix ñu fekk ci la Tribune moom Mamadou Diop Decroix ne fitna gi doole ci réew mi lu raw ndëpp sax dina am ci réewum Sénégal bu ñu bëggee génn ci guddi gi musiba bi nga xam ne suñu réew di Sénégal soobu na ci Vox Populi critique ak réew mi ne même bu dee njiitu réew mi Macky Sall samp ko ca Thiès kaay bi ne dëkk ñaari gaar Habib Niang samp na opération jëli sa carte électeur Vox Populi ne Ramaphosa mi nekk njiitu réew Afrique du Sud dañ ko testé positif Covid-19 yéegle kaay bi ne bu ñu sukkandiko ci kàddu yi nga xam ne waa président du Afrique du Sud fësal nañu ko nee nañu nag njiitu réew Afrique du Sud bu mu jógee ci Ndakaaru lu waxul dërëm xuriwu ko maanaam ci ko gàttal dara jotu ko woon kon nag ci tànge jeex na tàkk
ci Macky Sall njiitu réew mi session budgétaire bu ñu yóbbu woon ci péncum ndaw réewum Sénégal di assemblée nationale jeex na tàkk ndax démb lañu ko tëj laas ne député yi nag leen ji xarkanam bu yees pekk la ñu fësal ci pénc ma ndax xeexuñ fa xulowuñ fa saagantewuñ fa tajuñ te ñu fay bopp yëglekaay bi ne taux de croissance bu réewum Sénégal fii ak 2021 téeméer boo jël 5% la jëm bu ñu sukkandikoo ci kàddu Abdoulaye Daouda Diallo moom jëwne gu ñu dénk wàllu finance ak budget ci Sénégal ñu fekk ci mboolem yëglekaay yi nga xam ne génn nañu ni ki tey ji critique ne budget bu Sénégal 2022 jàpp nañ ko ci juróomi junni ak téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards sunu xaalis laas ne musiba dëgg nag moom ca Grand Yoff ndax benn vigile lañ fa fekk mu faatu libération moom ma nga ca Pandora Papers yi ndaxte nee na dañoo jàpp loxo ci Poste Expresso ñu bàkku jëm ci làmb ji Bira Sène ni jàkkaarloo Siteu Papa Sow dañ koy bërewaat ni moom njiitu CNG ne bëgg-bëgg bi du Siteu du Papa Sow ndax kenn ci du ko bañ laataa mu ñu xamal ne beneen ndaje wu rëy dina am diggante CNG mbëri Pape Abdou Fall te nee na lépp lu ñu mën ngir ku nekk gis ci boppam dinañ ko def yéeglekaay bi ne Siteu nag ma ngay avertir Pape Abdou Fall ndaxte nee na kopparam toll ci ñaar fukk ak juróomi millions la bëgg ñu jox ko ci nii mbaa ci naa Siteu nag ne koppar yi dina ko jëli kër Pape Abdou Fall te lépp lu mu laaj dina ko def les économies musiba dëgg nag moo am ci Yeumbeul Nord ndax benn waay bu am juróom-ñaar fukki at moo doon xeex ak ñaareelam bu am ñeent fukki at ba jaaree fa ñàkk ba kanam ginnaaw xeex boo xam ne moo joli seen diggante yëglekaay bi ne li leen boole nag ñaari way dencante yi du leen lu dul benn lampe ak seen télé moo Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal